Saabal tombu net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. Suqi, Suqit, Saarit ñoom nag am nañu ak wuute. Suqi moom nit ki mooy ñëw def ko, maanaam bu ñu yeewee fas wi, bu fas wi di dem àll, li muy dem àll day tudd ay nefare. nefare yooyu nag nga xam ne mooy dem àlli fas bu demee ba bari, ki ñëw yor ab radu di ko dajale, kooka day suqi. maanaam loolu muy def di dajale nefare yi moo tudd suqi. lam dajale nag nefare yooyu mu dajale bu dajale woon ba doon ab jal mu tudd am suqit. waaw lam dajale moo tudd nefare buñ ko dajalee mu tudd moom am suqit. su ko defee nag fas wa lam doon lekk lañ ko jalaloon mu doon ca lekk, la ca des te bëggatu ko, nga xam ne moom it booy suqi faaw nga dindiwaale ko ngir joxaat ko beneen ñàdd bu bees te mooy ñam bu bees. loolee moom moo tudd am saarit. loola moo tudd am saarit. kon ci tënk suqi borom fas wi moo koy def, am suqit mooy lam jële woon ci géttu fas ba te mooy nefare ya, am saarit mooy desu fas wa nga xam ne lam doon lekk lañ ko jalaloon mu doon ca lekk mooy ñàdd ba, lam ca desal te bëggu ko ba ñu war koo jël nag moom it boole kooku suqi mi tuur yi, loola moom am saarit la. kon suqi, suqit, saarit. jërëjëf Sñ Saaliw Njaay leer na nañ. ñu ngi leen di jox di daje ci seen beneen jataay baataan ci saabal.net.